asalaamaaleykum gars yi vidéo tey bi dama leen wan nan ngeen di créer chaîne YouTube boo xam ne di ngeen ci mën a gagné xaalis maanaam nan ngeen di def ba gagné xaalis ci biir application YouTube da ngay defar sa ay vidéo dugal ko ci biir YouTube chaque fin du mois YouTube di la fay ak sa compte AdSense après moom ngay récupérer mu doon argent réel léegi dama leen di wan nan ngeen di def ba créer chaîne YouTube léegi boo bëggee créer chaîne YouTube sans plus tarder dañuy ouvrir application YouTube bu ñu ouvrir application YouTube ngeen bës seen logo bi mu def ci suuf sa commencement tour wala sa photo profil léegi boo bësee sa logo bi ba pare après nga bës fi mu def changer de compte fekk ñun dañoo am suñu compte ba pare compte bi dañ koy changer fekkee da nga amoon benn compte Google boo xam ne musul am chaîne YouTube day def qu'un chaîne mën ngeen jël chaîne boobu mais fekkee dafa da nga am benn chaîne YouTube boo xam ne amoon na comme day def qu'un abonné wala mu def abonné boobu amoon na chaîne YouTube mën nga ko dem continuer ko defar ko changer chaîne bi defar ko pour nga mën a monétiser sa compte commencer di poster vidéo pour nga mën a gagner xaalis bu fekkee amako benn compte Google boo xam ne bëgg nga ko monétiser da ngay bës fi mu def plus bi la ci kaw boo bësee plus bi après nga dem créer compte Google léegi boo ñëwee fii pour créer compte Google da ngay bës créer un compte nii la ñuy créer compte Google nga dem pour mon usage personnel compte Google bi après moom la ñuy def suñu compte Google bu ñuy créer pour monétiser YouTube léegi nga bind fii sa tur fii nga bind sa sant par exemple nga def suivant après fii jour nga def sa date de naissance comme par exemple dañuy xool benn date de naissance bu ñu def sa date de naissance nag na passé 18 ans bu am boo matul 18 ans rek du mën a dem comme yu bari doo ko mën a du la ko permettre pour nga def ko après ngeen bës homme bu fekkee góor nga ngeen def homme bu fekkee jigéen ngeen def femme après ngeen def suivant bu bësee suivant gis ngeen moom moo la indil adresse mail moo la koy proposé bu fekkee adresse email yi mu la proposé neexu la da ngay bës fi mu def créer ton propre adresse email après ngeen def fii seen adresse email bi ngeen bëgg a créer léegi ñun bii ñu tànnal nii baax na normal na léegi ñu bës suivant léegi bu ñu bësee suivant ñu créer suñu mot de passe après ñu bës suivant fii gis ngeen après ñu bës suivant ñu bës j'accepte bu la laajee numéro téléphone tamit mën nga def numéro téléphone am na ñoo xam daf leen ñuy laaj numéro téléphone mën ngeen def numéro téléphone Sénégal ndax mën ngeen monétiser seen compte ak Sénégal léegi après ñu patienter compte bi créé wu gis ngeen compte bi créé wu na léegi dañuy dellu YouTube créé nañ compte bi ba pare léegi dañuy dellu suñu application YouTube léegi bu ñëwee suñu application bu ñu defee retour ñëw suñu application YouTube affaire bi dina chargé gis ngeen compte bi ñu créé léegi ñu def changer de compte gis ngeen compte bi ñu créé léegi mooy affiché wu nii léegi fii da ngeen di ñëw ngeen changer seen tur bu fekkee da nga bëgg tuddee tur bi beneen tur comme booy doog a ñëw nii daf la koy proposer mais bu la neexee mën nga bës croix be boo bësee croix bi après nga ñëw fi sa commencement tur day bind sa commencement tur mooy compte Google bi ni nga ko créé commencement tur bi comme bu fekkee Nabi nga tudd N lay def bu fekkee Mohamed M lay def sa commencement tur rek lay def noonu ci suuf après nga ñëw fi mu def créer une chaîne sa logo ngay bës sa tur ngay bës fële ci kaw boo bësee sa tur ci kaw créer une chaîne après mu yóbbu la pour nga créer sa chaîne YouTube fii nga ñëw fi mu la photo de profil ngeen ñëw fi mu def photo profil ngeen tànn photo profil bi ngeen bëgg a def pour seen chaîne YouTube ngeen def enregistrer comme image de profil après fii nom bi ngeen ñëw changer ko mooy sànq li mu leen njëkk a indil nom bi nii ngeen ñëw def seen tur comme ñu def yeneen xool tur bu leen neex ngeen def ko fi comme ñun par exemple ñu def MLD Pro 2 après ñu bës enregistrer mën ngeen def tur bu leen neex après fii ñu def identifiant moom gisoo boo changer tur bi rek automatiquement daf lay changer identifiant bi léegi identifiant bi bu leen neexee mën ngeen ko changer bu leen neexee tamit mën ngeen ci bàyyi bi mu leen defal comme ku lay rechercher comme wala nga bëgg a partager sa chaîne YouTube da ngay def @MLD Pro 2 bu leen neexee mën ngeen changer def ci identifiant bu leen neex léegi ñun identifiant bi ñu def nii baax na toujours da ngay arobase bi ngay njëkk a def ba pare après nga bës enregistrer léegi après nga bës fi mu def créer une chaîne
léegi gis ngeen créer ngeen chaîne YouTube ba pare chaîne créer léegi gis ngeen mu bind foofu chaîne créer après ngeen bës afficher la chaîne. boo leen bësee afficher la chaîne dugalagoo leen benn vidéo dugalagoo leen dara moo tax nii lay mel léegi boo leen paree da ngeen di dem télécharger benn application bu tudd YouTube Studio foofu ngay defee sa ay modification yu bari foofu ngay defee sa paramètres yu bari ci biir application YouTube fii ngay monétiser tamit sa chaîne YouTube den def spécial benn vidéo boo xam nan ngeen di def ba monétiser seen chaîne YouTube bu ngeen demee ba am charte yu leen YouTube laaj léegi dañuy bu ngeen télécharger YouTube Studio ba pare dañuy def ouvrir boo ñëwee ouvrir léegi dañuy changer chaîne YouTube bi dem ci chaîne YouTube bi ñu créé léegi nii aucun abonné amagul benn abonné ndax chaîne bu bees la gis ngeen nii lay mel après da ngeen di bës fi mu def seen logo bële ci kaw après ngeen bës fi mu def bi ci big bi noonu modifier léegi boo ñëwee ci big bi ngeen changer bannière bi mooy photo bi nekk ci ginnaaw sa photo profil comme Facebook bannière boobu nga fay changer fii mooy li ma leen wanoon sànq identifiant bi mën ngeen ko changer bu leen neexee big bi ngeen di bës bi ci kaw fii mooy tur bi mën ngeen ko changer tamit MLD Pro 2 bi photo bi tamit boo bësee fee mën nga ko changer fii tamit mooy description bi mën nga fi def description comme sa vidéo sa chaîne YouTube bi ci lan lay wax mën ngeen def description bu leen neex après ngeen bës enregistrer mu enregistré wu fii mën ngeen fi ajouter ay liens comme ça nga am compte TikTok nga bëgg ko ajouter ay compte Facebook compte Instagram da ngeen di bës fi mu def ajouter rek après ngeen bind titre Instagram bu fekkee Instagram lien Instagram la da ngay bis di fi Instagram def fii sa chaîne YouTube lien bi après sa compte Instagram lien bi après nga dem directement nga bës enregistrer mu ajouté ko ci sa chaîne YouTube après naa la woon exemple ci sunu chaîne YouTube après ngeen def ngeen enregistré ko après seen chaîne YouTube normal léegi dañ leen wan benn exemple chaîne YouTube comme ñun bi ñu yore gisoo boo ñëwee booy doog a créer compte bi boo ñëwee nii lay mel yi la lay laaj après yi mooy tax ngay mën a gagner xaalis ñu la bonjour MLD Pro 2 devenez partenaire YouTube. Rejoignez le programme partenaire YouTube pour générer des revenus, profiter d'une assistance réservée aux créateurs et plus encore. Gis ngeen léegi fii mun la de nombreux moyens de gagner de l'argent maanaam moyens yi nga mën a gagner xaalis ci biir YouTube maanaam annonce sur la page de lecture comme ça annonce yi muy jàllale ci biir say vidéo fii mooy annonce sur le flux short mooy sa vidéo short mooy vidéo 30 minutes annonce yi mu ciy jàllale fii mooy subscription beneen vidéo spéciale naa leen wan bu fekkee matal ngeen seen charte yi ba pare daf leen di laaj subscription bi naa leen wan nan ngeen koy créer bu fekkee bii nag il faut nga monétiser sa compte YouTube ba pare ngay doog am subscription ak super mooy super kii bi mooy merci bi moo ko annoncé ak yooyu il faut nga matal 4000 heures de visionnage ak 1000 abonnés wala 5000 wala 500 abonnés ak 3000 heures de visionnage gisoo shopping comme ça fekkee da ngay jaay dara mën nga ko ajouter ci ay vidéo yëpp il faut nga monétiser sa chaîne YouTube ba pare léegi fii la lay laaj charte mi gis ngeen charte muy nii première répondez aux critères d'éligibilité premièrement da nga war a am 1000 abonnés deuxième 4000 heures de visionnage troisième moom du forcément bu la neexee mën nga ko am mën nga ko bañ a am boo amee 1000 abonnés ak 4000 heures de visionnage rek mën nga monétiser sa chaîne YouTube léegi après nga bës fi mu def après ñu ñëw ci fi mu def envoyer un email comme ça vous souhaitez être averti par comme ça bu la bëggee envoyer dara ci sa chaîne YouTube rek ban mail la koy envoyer mooy m'envoyer un mail foofu mail bi ngay dugal mail bi la koy envoyer mooy mail bi nga créé léegi foofu la lay envoyer sa kii bi respecter les conditions de base fii da nga ko war a respecter forcément obligatoire la vérification en 2 étapes boobu da nga ko war a activer forcément léegi da ngeen def activer bu fekkee compte YouTube boo xam ne mosoo cee def numéro il faut nga def ci sa numéro téléphone vérification mooy en 2 étapes bi léegi boo ñëwee fii ñu dugal chaîne YouTube bi ñu compte bi ñu créé sànq léegi dañuy dugal fii sunu mot de passe léegi nga suivant fii mën la activer la vérification en 2 étapes ngeen activer ko fii mu laaj la seen numéro téléphone yii du force ngeen def ko mais balaa ngeen di monétiser seen chaîne YouTube il faut ngeen activation en 2 étapes bu la neexee tam mën ngeen bàyyi ba keroog ngeen koy monétiser ngeen koy doog a def léegi def ko léegi nag mooy gënoon léegi nga tànn Sénégal def sa numéro téléphone bi nga bëgg ñu la fay envoyer sa kii bi pour nga activer en 2 étapes bi ngeen def seen numéro téléphone bi après dana la laaj benn SMS
léegi SMS bi lan lay laaj SMS bi moom ngay récupérer def ko fii léegi ñu def vérifier ñu def fait activé nañ sunu vérification en 2 étapes ba pare léegi ñu def retour mu yóbbuñu sunu compte Google sunu compte sunu chaîne YouTube Studio ba gis ngeen ñu actualiser page bi gis ngeen vérification en 2 étapes bi validé wu na léegi amut YouTube laajatuñu dara loo xam ne mën nañu empêcher pour ñu bañ a monétiser suñu chaîne YouTube gis ngeen yim ñu laaj ñi rek lañuy critères yi lañuy jàll rek pour mën a monétiser suñu chaîne YouTube léegi dañuy dem moo leen benn exemple chaîne YouTube comme ñun par exemple suñu chaîne YouTube moo nekk nii monétiser nañ ko ba pare gis ngeen chaîne YouTube bi moo nekk nii gis ngeen suñu chaîne YouTube bi ñuy defee vidéo moo nekk nii monétiser nañ ko ba pare gis ngeen premièrement li njëkk a monétiser mooy 3000 heures de visionnage ak 500 abonnés boobu monétiser nañ ko ba pare léegi mu des 4000 heures de visionnage ak 1000 abonnés am nañ 1000 abonnés ba pare mais 4000 heures de visionnage moo des moo tax monétiser wuñ beneen étape bi mais monétiser nañ première étape bi gis ngeen fii compte bu ñuy doog a monétiser 0 franc moo fi nekkagum revenu bu fekkee da nga monétiser ba pare day indi fii revenu ak abonné noonu ci suuf ba pare léegi dama leen di wan nan ngeen di dugalee vidéo ci biir application bi mën nga dugalee vidéo ci biir YouTube Studio mën nga dugalee vidéo tamit ci biir YouTube boo bëggee dugal vidéo ci biir YouTube Studio da ngeen di bës fi mu def plus bële ci kaw boo defee plus bi ci kaw après ngeen ajouter vidéo bi ngeen bëgg a dugal léegi bu fekkee tamit YouTube nga bëgg a dugalee vidéo mën ngeen ñëw YouTube boo ñëwee YouTube nga bës plus bii nii boo bësee plus bi après ci partie vidéo fii short la bu fekkee da ngeen bëgg a dugal vidéo short boo ñëwee vidéo ngeen ajouter vidéo bi ngeen bëgg a dugal comme par exemple ñu dugal benn vidéo boo xam ne dinañ ko mën a monétiser comme par exemple ñu dugal vidéo ñu jéem a dugal vidéo bi léegi bu ñu coché vidéo pare fii ngay ñëw nga def sa titre vidéo bi comme ñu def par exemple jamo par exemple rek exemple léegi ngeen ñëw fii description vidéo bi fi nga koy def léegi boo defee description ba pare nga ñëw fii mu def public bu fekkee da nga bëgg a dugal vidéo bi public comme par exemple boo ko dugalee ñëpp jotandoo ci da ngay def public bu fekkee non propriétaire la tant que koo envoyé lien bi rek mooy mën a gis vidéo bi ak privé bi mooy kenn du ko gis keneen ku dul yow comme par exemple nga créer sa vidéo ba pare bëgg a xool ba xam normal na balaa nga koy publier da nga koy def privé ba pare lire ko seetaan ko doogay mën a dindi privé bi léegi fekkee da nga bëgg a programmer vidéo bi comme par exemple nga defar tey vidéo bi bëgg mu dugg jeudi wala bëgg mu dugg samedi wala dara da ngay bës fi mu def programmer boo bësee programmer après nga bës le 22 juin 2024 à minuit ñu ngi ci minuit 6 léegi ñu def ko bu fekkee le 24 lañ bëgg mu dugg dañuy bës le 24 def ok après mu indil ñu heure bi ñu bëgg mu dugg ko le 24 comme ñu def 12 heures pile ñu bës ok gis ngeen le 24 ci 12 heures pile la vidéo bi di dugg après fii mooy autoriser le remix comme ça vidéo mën nga ko dagg def ci ay short mën nga ko autoriser mën nga ko def fii tamit boo bëggee désactiver commentaire da ngeen bës désactiver boo ko bëggee activer li ma leen di conseiller mooy ngeen activer commentaire yi après ngeen bës bu ngeen paree ngeen bës suivant boo bësee suivant ñu ngi la ba xam vidéo bi dafa am contenu yoo xam ne xale waru koo seetaan nooy conquis pour les enfants wala non conquis pour les enfants ngeen def non conquis pour les enfants après ngeen def mettre en ligne vidéo bi dugg ci sa chaîne YouTube nii ngay def ba créer chaîne YouTube gars yi li moo nekkoon vidéo tey bu fekkee vidéo bi neex na leen bu leen fàtte abonné activer cloche bi partager vidéo pour chaîne bi gën a am doole tamit bu leen fàtte di like vidéo bi am solo la chaîne bi kon gars bi beneen vidéo incha allah